lay siyaare maa ngi nuyu sama gars yi ñuy seetaan yëpp di leen bëggee di leen kontaane bu baax a baax. combat Diop 2 Mor Kang Kang mu nekkoon le 22 décembre ak Fallou Ndiaye xale yi bi ñëwee ca làmb yàggul mais tey avant ñu dugg ci biir combat bi ndax nga gisee tey stade bi nga ñëwee gis xale yi ni ñu ko duyee tey. waaw combat bi stade bu loolu am solo la ñoom ñaari xale yëpp kenn defagul 20 ans ci làmb. ñu naan ba pare toll nii loolu c'est-à-dire dañoo am talent. c'est-à-dire xale yi duñu topp n'importe qui xale yi muy banlieue muy fu mu mën a doon. ngeen gis mbër mbooloo topp ko. da ngeen di laajte mbër moomu wala ngeen dem ko ñoom gëstu ji. xale yi ñi ñëpp ci mbapat lañ leen toppee. ñu doon ay ndaanaan doon ay bërekat ba tey jii ñu ñëw ci làmb ñëw ci arène confirmé. seen combat ñu boole leen mu nekkoon combat bu am solo Fallou Ndiaye ñu félicité ko d'abord. parce que moom moo tëgg combat bi moom moo tëgg combat Diop 2 Mor Kang Kang te wax dëgg yàlla def ci lu am solo. def am ci taxawaay bu am solo. kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax moom Fallou Ndiaye. félicité ñaari mbër yi wax dëgg yàlla Mor Kang Kang Diop 2 tey def nañu lu am solo. wane nañu ne ci wàllu mbooloo wàllu public ci làmb la ñu bokk. tey combat bi muy taxaw lu lu sigoon la wala làmb moo leen boole wala xaalis la. waaw làmb nag xam nga nag dug maas ak dabante la. làmb dug maas ak dabante la bu doon maas Modou Lo du bëreeg Siteu bu doon maas Boy Niang bi ko mag ñi di may chance duñ ko may mais dabante la. te wax dëgg yàlla combat moom fi mu toll nii boo ñëwee ci làmb ji xool nii mu mel. ak lii ñu bëre. nga xam ne amul ku war a jël ak ku warul jël. combat la boo xamante ni bu amoon solo ci seen carrière. et ñoom ñaar bëre nañ ko tey nii la mënoon demee Mor Kang Kang am na ndam ci ginnaaw bu arbitre bi joxe avertissement Diop 2. Diop 2 aussi gis nañu ne moment bi mu jëlee avertissement yi mi ngi doon dem. di bëre ji ngir bëgg pousser adversaire am mu am avertissement. wala mu jéem a jeexal combat bi. waaye tamit dafa dajee loon ak koo xamante ne tey moo waroon a ñibbi ak ndam. te loolu mooy làmb. loolu mooy làmb ñetti verdict la. victoire nul défaite léegi gars yi sax doo boole nañ ci sans verdict. sans verdict moom mooy nul rek. comprendre nga. kon yaakaar naa ne daal Diop 2 n'a pas démérité. na góorgóorluwaat. te yokk doole ci yaramam. na góorgóorluwaat mi ngi màgg. màgg bu naturel. mi ngi màgg boo am solo ndax mbër da ngay màgg bu naturel. bul def sa yaram loo xamante ne da lay sonal. wala boo ko ci defee mu jaral la nga dem entraîner ji rey sa bopp. entraînement boo am solo. gis nañ ne Diop 2 entraîné na physiquement indi na doole. Mor Kang Kang bi mu jàppanteeg moom xam na ni am na doole te wax na ko. Mor Kang Kang aussi n'a pas démérité n'a pas à féliciter parce que bëri na nàcc na ci biir combat bi. Mor Kang Kang nàcc na ci biir combat bi comme continuer combat am. nàcc na ci biir combat bi continuer bëre. bi mu demee ardo nga gis ko mu dem ñëw yaram bi gën a yëngatu. loolu la wan ni macha allah combat la woon boo xam moom bëggoon na ko. ñu féliciter ko moom tamit ñaanal ko yàlla defal ko jàmm d'après ni ñu ko déggee tey ñëwul woon pour bëre. moom Mor Kang Kang dafa ñëwoon pour xeex ak Diop 2 moo tax takkaay yi bariwul ci yaram bi en un moment jekku na Diop 2 ba jàpp loxo bi ci téere bi ci loxo bi ci bëre bi mënoon na jeexal foofu bëre bi mais bon on a vu que dafa bëggoon a xeex et xeex na yàlla sunu borom li la dogal moom Mor Kang Kang am na ndam ginnaaw décision bi arbitre bi joxe. mais bu ñu xoolee seen taxawaay Diop 2 moo gën a sut ay cër tey est-ce que ni mu bëreeg Mor Kang Kang noonu la war a bëreeg moom pour am ndam ci kaw combat. waaw xam nga dañoo moo ko sut ay cër. waaye seen tànk yi bokkul. tànk yi ñuy teg bokkul. il faut ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngay boo xoolee li tax déplacement bi di bari. Diop 2 di jékki-jékki delluwaat ci digg bi ñëw. parce que ku ci nekk da ngay bëgg sa tànk ëmb sa tànku moroom. mais loolu yëpp ñoom ñaar dañ ko doon bañ ki Diop 2 bu kii ëmbee tànkam mu bañ kii bu ëmbee tànkam mu bañ. ba pare Diop Mor Kang Kang moo doon bëgg combat à rapproché bi mais Diop 2 combat à distance la doon bëri te macha allah tey xeex bi mu xeex. Diop 2 wane na ni bokk na de. Diop 2 wane na ni mën na xeex. dañ jàpp ni moom songale kese la wala bu jàppee mën naa xeex. Diop 2 xeex na tey xeex bu jaar yoon xeex na tey xeex boo xamante ne ni amaana sax nekkul à l'aise ci xeex bi mais fexe na ba génn ci ñu encouragé ko. wax ko mu defarwaat mu ñëw préparé waat beneen yoon. ay moroomam a ngi ci làmb mu ñëw bu ci ñëwee macha allah yàlla baax na. ñu félicité waat promoteur bi. Mor Kang Kang tey lim indi ci làmb lim bëree ak Diop 2 noonu la waroon bëree wala. waaw sauf que daf ci waroon boole bëre. mu bañan ko def xeexu kase. parce que xeexu kase moom yaakaar naa ni saa yi taxul ñuy wax bëre. làmb moom te nag léegi nag loolu nañ ko bàyyi xel bari na ci mbër yi. mbër yi ñëw làmb di xeex rek. di xeex rek. loolu nañ ko wàññi wala ñu bàyyi ko xel parce que làmb bëre la ñu wax bëre dóor. waaw léegi comme que bëre la ak dóor nag dañ ci war a boole bëre bi. ñu wàññi dóor yi.
waaw Mor Kang Kang tey dafa ñëwoon pour xeex ñëwul woon pour bëree. tey lamb ji ni mu jeexee am nga ci mbettel wala yaa ngi doon séntu lu mel ni wala. non foogoon naa ni jël dina si am. mais de toute façon lamb la. parce que lamb moom amul kuy ñëw rek ne lii laay yóbbu te nii laa koy daanee. da ngay ñëw am fekk ay réalité ci biir géew bi. réalité yi ci géew boobu nag il faut y s'adapter su ko defee yow nga mën a bokk ci bis bi bis la boo xamante ne tey ñoom ñaar ñëpp a ko bokk. séddoon nañ ko waaye Moro yóbbu ndam li. waaw. Diop de mi ngi soog a enregistré defetam tey amul lu mën a yàq tuuti ci yoonam wala. du ko yàqal dara. defet bi mu am tey du defet bu koy yàqal. parce que duma wuñ ko daan ko. wanewul ñàkk jom wanewul yaafus wanewul yambar. dafa wane ni champion la dafa wane ni dafa bokk ci làmb. et wax dëgg yàlla ñu ngi koy encouragé di ko wax ni Diop bokk nga ci làmb am nga ci cër. def nga yëmbal lu fa musta am. yëmbal def nga fa lu fa musta am xale yi bëgg nañu làmb te say mag jiitu nañu la fa ki nga tuddee sa bopp moo la fa njëkk. Diop 1. waaye tey moom li ko yàlla may ko Diop 1. muy mbooloo mu ko topp xale yi bëgg ko mu doon phénomène. na góorgóorlu ay mbokkam jàppale ko. ñu lël ko. ñu lël Diop 2. nañ ko tëj. bu ko jaree ñu jëlee ko yëmbal. waxoon naa ko ci prince waa ginnaaw raay mere woon dama koy waxaat ci Diop 2. buñ bëggee mu doon champion. yëmbal a baax ci moom mooy këram. fa mooy goxam mooy deretam. mais champion day préparé. te préparé wu maanaam mën nga génn dem ci environnement boo xam ne di nga am récupération. di nga dem ci environnement boo xam boo entraîné ba pare di nga mën a nelaw lekk ba suur. xam nga tey jii man bu ma doon sportif mënu ma nekk Grand Dakar. ndax saa yu ma paree maa ngi ci buntu gaale bi. gars yi duñ la bàyyi te ñoom seen mbaax dina tax duñ bëgg xam nga bañ a wax kenn demal. mais daal na ko waa ay staffam. nañ ko jël tëj ko. tëj ko buñ ko tëjee ñoom dinañ am un très grand champion. Diop 2 ci làmb la bokk te ndaanaan la. ñu ngi koy félicité waat. ëllëgu ñaari xale yi ci biir làmb lan la. seen kanam. ci kanam lañ jëm ñoom ñaar ñëpp. waaw ñoom ñaar ñëpp ci kanam lañ jëm. na leen grand yi may chance. na leen grand yi may chance. ñu bëre. waaw loolu dina am solo parce que ñoom ay ndaanaan lañu. tey wane nañu ne kenn mënu leen. tey. wane nañu ne kenn mënu leen. kenn mënu leen Mor Kang Kang nee na guy gi la soxla. jaadu na. te gars yi naan Mor Kang Kang ak guy gi sax dañu xawoon ndoroo ci seen lépp. Mor Kang Kang style mag yëpp guy gi la. loolu jaadu na. loolu yow la signa. bu baax. Pokola Talfa ku daan dajeeg Diop 2 wala ku daan ak ku daanu. mais moom wax nga lu garaaw de Modou. Pokola ak Talfa ku daan ak ku daanu dajeeg Diop 2. buñ ko bëggee. ay moroom lañu. am na période boo xam duñu woon nangu ñoom ñuy bëree. mais ñi ngi màgg. te làmb léegi dafay bari revanche promoteurs yi dañuy tëgg làmb ñetti yoon. léegi nag war nañoo mën a tàmbalee bëri ci seen biir. te ba pare nag loo ci xamul nag guy gi doon ñaanal ki nga xam te mooy Diop 2 pour mu am ndam. léegi nag Mor Kang Kang daan na ko léegi Mor Kang Kang daan na ko. moom guy gi moo doon ñaanal Diop 2. Mor Kang Kang am na ndam ci kaw Diop 2. guy gi kaay fayul Diop 2. Mor Kang Kang waaw kaay fayul Diop 2. promoteur bi daa war a dolli xale wala la qu'est-ce qu'il y a. na ko xale yi dollil. xale yee koy dollil ndax moo leen génne. bi muy tëgg Diop 2 ñu bari xamuñu ko. ak ñeneen ak ñeneen. promoteur bii di Fallou Ndiaye. mbër yi amuñu fayam de. tëgg làmb ju toll nii amoo sponsor leader. amoo ci ndaanaan yi. def ko guichet fermé. loolu yombul. à 18h police tëj stade bi. loolu daa am fenn. ci ñaari génération bi. nañ ko ñaanal Fallou Ndiaye. yàlla sàmm ko yàlla defal ko jàmm. li muy ut ci làmb mu am ko ci yàlla. amuñu 35 ans boo xoolee ñi fi nekkoon moyenne d'âge bi 35 ans lay nekk. xoolal li fi nekk tey lu mu bon amoon na 30 000 personnes ci biir stade bi. tey lu mu bon am nañ 30 000 personnes maanaam minimum am nañ 30 000 personnes. te ñëpp ay jeunes lañ. te ñëpp ay xale lañu. ñi fi bejjaaw dañ leen di compter buñ leen compter woon wàññi leen duñ mat 40. ngal la ngir yàlla ak yonent bi. ngir ëllëgu Sénégal ngir futuru réew mi. na bër waa réew mi dugal seen loxo ci làmb. président Ousmane Sonko. président Diomaye ñi ngi leen di ñaan ngeen dugal seen loxo ci làmb. la jeunesse dañoo bëgg làmb. te li leen fal la jeunesse ci lañ bokk. jàppale leen ñu ngir yàlla ak yonent bi ngeen jàppale làmb. fexe leen les multinationales ñu dugg ci làmb ji. sponsoriser làmb ji. journée yëpp war a mën a am sponsor. équipe bu beesu CNG bi am nañu équipe bu dynamique ci wàllu marketing. nañ ñu ci jàppale.
su ko defee gars yi làmb mën a évoluer nañ ñu ci jàppale waat xale yi ay xale lañu Mor Kankang amagul 30 ans amagul 35 ans Diop 2 amagul 30 ans ñoom ñëpp ay xale lañ te seeni moroom rek lañ àndal ngir yàlla ak yonent bi ñëw leen jàppale ñu làmb rek lañ bëgg mu évoluer te bu évoluer leer nañu ne yu bari dina wàññeeku si réew mi yàlla na yàlla fay jërëjëf kontaan nañ si yow jërëjëf kaay waa kaay leen may leen ma loolu kaay ñëwal seen droit ngeen di kaas ñëw leen nan leen ko may kaaw may leen ma loolu parce que waaw ñëwal loo wax kaas yu droit sax Modou Mbaye yow ñu jàppale làmb ci nga bokk yow làmb fu mu yegg yaa ko fa yeggale ak sa papa ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram promoteur bu tëgg tey nag ñun dafa def lu sedd suñu xol heure bu tëggee làmb wóor na yàlla ñun jaaykat duñ jaaxle suñu xol day sedd moo tax ñu bëggoon ñëw ñaanal ko lu mu am rek yàlla na gën a yokk parce que ñun jaaykat duñu sonn duñu def dara dañuy dugg normalement jaay suñu jaay normalement génn yaay de gërëm boobu nag lañ ko bëggoon a yóbbante yow tam Modou Mbaye ñu ngi lay gërëm di la sant waaw lamb fu mu yegg yaa ko fa yeggale gudd fan ak wér gu yaram la xew gu saawan baawaan kontaan nañ ci yow waa kay jaajëf nga ni sa relation loo mujjee wax léegi maanaam sa diggante ak presse bi quoi maanaam saa bu méttee rek nga taxaw ak ñoom jox leen parce que loolu moo war parce que loolu moo war man mën naa ni bon dama koy bëgg di wax mais ñu dañuy waxtaan kuy ndaw rek ñëw ci làmb ci man nga ko xoolee nga ñëw ba pare ñu ñàkk ki ñaan chaque jour di ma ko wax mënuma ci lu dul teg ci sama kii bu presse bi amee jafe-jafe ma ñu taxaw ci ba presse bi jafe-jafe boobu muy am ñu dindi ko ci làmb bu presse bi amee lu leen neex ñu fësal ko wane ni am nañ lu ñu neex ci làmb tey presse bi fu làmb yegg presse bee ko fa yeggal tey làmb ji ni mu toll boo leen buñ toogoon ñu ñëpp croiser suñuy bras est-ce que nit ñi dinañ ñemee ñëw ñoo ci def communication bu tax nit ñi ñemee ñëw kon presse bi ñun man mënuma lu dul lu presse bi soxla man dama koy jaayante ñëw indi ko ñëw ñu teg ko bu fekkee ne ay accréditation ak leneen ñu xam ne presse bi dañ cee bokk te yéen ñii da ngeen a bokk ci làmb te da ngeen a liggéeyal làmb fu mu yegg da ngeen cee am cër yéen ñëpp ñu ngi